xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Madiambal Diagne di ak personnalité politique ak publique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal la tey lañ na ma daal di àttee xaritam bi nga xam ne moom moo ko dimbale woon ginnaaw ba mu daan bàyyeekoo ci réewu Sénégal di daan daw di dem ca réewu France te xaritam boobee di akub sëriñam du kenn ku dut Serigne Omar Mbaye coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Madiambal Diagne ginnaaw ba mu daan daw di génn ci réewu Sénégal jaare woon ca Gambie di daan dem ca France daa jaaroon ci kër kii di Serigne Omar Mbaye te li ni mel moom moo sabab enquêteurs yi njortoon que ne kookee di Serigne Omar Mbaye moom moo yombalaloon Madiambal Diagne ci lu mu génnee woon ci réewu Sénégal te loolee moom moo sababoon ñu téewoon ko daal di koy teg loxo daal di koy tëj ci kaso bi ginnaaw nag ba li ni mel amee bañ daal di koy auditionné jëmale ko ci coow loolee ay avocat dañoo dugaloon benn demande de liberté provisoire jëmale ko ci juge bi nga xam ne moom lañ daal di dénk dossier kookee di Serigne Omar Mbaye si li ni mel nag juge d'instruction bi dafa nangu woon sàkku téefu avocat wu Serigne Omar Mbaye boobee daal di may kii di Serigne Omar Mbaye akub liberté provisoire waaye nag si li ni mel waa parquet général ànduñ ci woon benn yoon te li ni mel moom moo sababoon ñu dugaloon akub recours biir cour suprême ngir ñu daal di neenal ndogal loolee nga xam ne juge d'instruction bi daal dina koy jël daal di may akub liberté provisoire kii di Serigne Omar Mbaye di Serigne Madiambal Diagne tey nag ci biir cour suprême dañuy daal di xam ndax waa cour suprême dinañ daal di may kookee di Serigne Omar Mbaye akub liberté provisoire wala ndax waa cour suprême dañuy daal di nangul waa parquet général seen sàkkuteef bi te moom mooy daal di annuler liberté provisoire bi nga xam ne moom lañ jébbal kookee di Serigne Omar Mbaye daal di koy delloo ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.